MAKTOUM prod yenni abonné goul abonné len gaw ba salé cloche notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko jangene jeuf ku nek ci yonent yi nga xamni ñom la yalla tuddé ni ño jël sen responsabilité ba mu jeex té dessa luñ ci dar moy yonent yi am dakental kenn ku ne ci jikko nit lañu jeex mais tan nga ci benn bo xamni xam nga ni bo ca tegul sa tank do liggeeyal jikko yi ci dess baa non def na ko yenen ci yi am dakental nak moy Ibrahim al Khaliil lañ koy dakentale waaw ak ku ñu ni yaay xaritu yalla nak fa nga wara tek sa tank fokk mu nek ñaar yef pass pass ak wolu pass pass ak wolu parce que xarit gu pass pass ak wolu amul c'est pas la peine ñu diko wéen du dem xarit gu pass pass ak wolu amul jarul la doxal du dem motax Ibrahim ñu yoni ko pour mu liggéeyal jikko waye mu ñu kon nak bi ci gën di farata ci mom ta moy patpasak wolu na ca tek tankam ndax mo dal Khaliil Moussa ñew waaw ñu yoni ko pour mu defar jikko ñu ni ko yadi al Kaliim bu yalla amon ku mo waxal ci ludul intermédiaire yow rek lay doon ñi ci def ñep jibril la leen di yoni mu ne kon nak xam xam waxin waaw xam xam waxin ak yar way sport war na ma ndax ka yàlla waxal war na bu waxeek moom ci penku bala ngoon moo àgg sow te loolu kattanu xam-xam ak kattanu yaram rek comme man ma toog ko mu masaan rëkk ngàddee moom Moussa ma tax ñu dajaleel ko alwaax ya mu commencé ci def ca commencé waaw alluwe ci penk ci moom lañ ko jëkke ku bëgg wax ak yàlla ñu tegal la alluwe ci penk ku mënul ñàkk waaw Issa ñëw ñu yónni ko ci jikko yépp waaye ñu tuddee ko almasih mooy ku yàlla fomp ba bakkar dootu ko laal mu xam ni ka defagul ñu setal bakkar bu manduwul soppul nit ñi yàq na waaw mu teg ñaari tànkam ci mànd ak sopp pour liggéey jikko yi ci des nag waaw waaw ñu tudde ko almasih Mouhamed nag soog a ñëw waaw ñu tudde ko alyatim waaw alam yajidka yatiman fa awa ووجدك ضالا فهدى واو ووجدك ضالا الضال موي غرب غويت تي ام dal moy garab gu wet ci Allah boko waxe nit du la laaj garab ga ca top genn la rek fan la ma nga ca dakar ga genn la ci all bi jeex na rerete ba faw waaw rerete ba faw
motax mom itam ci jikko yep lañu ko yoni waye mo xam ni njirim bu ko yalla fete fofu tankam ci jomak bok rek la koy meuna tek ku yalla baxé té sa bay dundul ko gissé ci té def loko mbokk war nga la tol ku sa bay dundul yalla baxé ko gissé ci té def loko mbokk war nga law kuntu muttakhidan khalila la takhadtu aba bakr khalila walakin suhbatan wa ikha jeexna han jeexna wata nak borom ade yi ngirim ci borom ade yi moy ku bayam de waye ngirim ci borom haqiqay moy ki bayam di dundu ta deful xalam ci borom jom yi aha moy ko bayam di dundu ta deful nak xalam ci borom jom yi aha do benn batane ni dal ku ci ne fi nga tek sa tank li ni for yep nak yep mom ñu nit yalla len mom ma ala rasul illa al bala mu jeex tak wa ndax dañuy bañ yalla da fay bañ nga dugg ci kam amna lo xamni ku ca tek sa bët te yalla teelu laa wax yaay kan fo nga jaawale waaw te boo jaawale mu fudd sa nu nara waaw boo jaawale rek mu fudd sa nu nara waaw ba moo tax bokk gi yonent bi indi bëgg mu boole jullit yi bëgg ñi dul jullit sax bokk ci tudd ko moo gën a yomb tërëlal ko tudd ko moo gën a yomb tërëlal ko moo tax bu sottee rek di luñoo teg morso par morso ñu naan ki li muy def lan la morso par morso ñu naan ki li muy def lan la morso par morso ñu naan ki li muy def lan la ba mu sotti ku ñëw xool ko ni estey waaw bu ko defee ka xereña loolu ba nit ñëpp yéen na ma ko defee kooku la bakkanam yalla nangu bakkanam ni jeexna waaw ndax bakkan lu ma ta bàyyi xel la fi nu alquran féete ak fi nu yonent bi féete lu ma ta bàyyi xel la walaay ndax dafa am solo te it ku xamul sa bopp doo xam sa borom te bi gën a metti moo di ku nekk boo nee sama noon bi rek ku sol xaftaan la di dem te kooku gën a néew doole noon bi ci yow da ngay fanaan ak moom am na lu ci mag ñi man démb ci wàllu aada
waye amna lo xamni yonent yi rek ci man dal ndax dañu deugar dañu deugar tabahastum suhbi fa ghayyara bahthukum nakhilata nafsin kana nushan dabirwa mak ñi sax gor lañ won dañu fekk jikko bu nekk ci yow nga bari loy jep nit ñu xam ni ngeefo ngi dekk ci sa biir tan non la mak ñi daan nañu gor gor lu bagass bammel jël ngeefo ba sul ci nga xam ni rek bala genn ci luqu ndura ñew wa luqu ndur ko xam ni daf lay top dina tapas di luqar bi ba ngeefo ba jekki jekki fañu ko sulon mune fañu ci biti lolu fala mak ñu manona yam dañ ko sul waye nit mën na ko sulli dañ ko sul waye nit mën na ko sulli ndax ki na top rek ta bayyi wu la mën na sulli fa mag ni sulon jeeko bamu jogat waye bu de yonent yi mën nañu fexé ba dotul jogat dañ koy ray dañ koy pacifier ni ñu wax pacification dañ koy pacifier ba nga xamni yalla dana ci bëkk bu yalla buñu ko indi né dooma adama du yonenti sulal ay noni bokkam yi ci biiram dañu jeex ray ben par ben ba mu wor ko ni ki dootul réagir ci lu amul ngeen koko bu dee ca xaal booba bo ak te ruham yalla du ko bolek malak ya ayyatuha an-nafs al-mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya ya ha setal lolu wa ya an-nafs al-mutma'inna yenen ci dañu ko def japp nit diko reyal diko rayal nonam yi ci biram rayal ko pirke rayal ko kañan rayal ko ndort lu ñaaw rayal ko saar yep mën nañ ko japp par ben du ñom na na xare lay don nga jëme front de xex bu mu woor la ni victoire bi ñew na non lañ koy defé ñom itam lu nopi ci ben fan lu nopi ci ñaari fan waaw ba defé mag ni seen gëné yenen ci seen gëné mag nu mën nañu gor gor lu ba sul ko ay jamano waye di nga gis lu ko ndur bu ñew di gas ba sulli ko dafa ëppal waaw dafa ëppal mom lañuy wax ko ko ni duma ko top fa ngeen dem dafa sarewul waye boba na fekk mag mo la yar waye bu dé ab yonent do ko top fa ngeen dem bu sore do ko top ba waaw wa taw wax bokk gi mo gëna yomb terelal ko ñepp bokk lañu way ñepp bokk lañu tabarkal waye bo fa joge rek def musibe mu day nañe ba da nga xamni wax ji am na terel bi amul te terel bi rek am solo motax ada xam nga Cheikh Hadj Malick ngeen na Sénégal bayyi nañu ada ba mu sax sel benn mag na ba sax sel ne boo ko fi bëggee jëli ne boo ñemewul mu matt la ba mu nacc rek doo ko fi jëli xamoo di nga duufal ada ba mu àgg ko mais ada ak xaqiqa bokkul ada ada mooy fekk ki sonn ca tool ba ñetti weer la war ci ruuj la war ci ji la war ci bayaatak la war ci déqeeg la war ci bàccag la war ci sonne saako la war ci
ci jaaya ba ñu jox ko xaaliss bi waye tek amul caractère denc ko ñetti fa waaw da fay ñew fi ci marché bi maye ko mu jaxat bu ko defé ci aada ñu ni mo tabé e ka tabé wul yakkat la la aada koy def حقيقة ننغو حقيقة لمن ننغو موي فمو جاي ننغو ننغو خالق بجوكو كماندو مدوكو تي دندل تيكو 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 خبتال لا لا حقيقة ننغو رأي آدم دفنان موتابت آدم موي فكو كو خمني dafa deñ kumpa ba carte bi mu dekk dar du ko fiom ñu ni mo meuna dox mok ba kon dal mo bëgg mbokk te fekk na dox mbokk waxtu la am bu dé waxtu wu ne nga dox ko yaa ngi reey nit ñi te yeguloko di dal adi te moy fek ki gena ñeme yalla bokki daram ina ta mana jang maktoum prod yini abonné gul abonné len gaw ba salé cloche notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko jangin jeuf.